بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. kii kooku nga xam ni moo di Serigne Abass Sall yal na yàlla yokk leeram ngeen xam ko at mu jot mu ngi dajale ay jullit ay mbokk ay xarit ay abu jàmm ca biir boobule ngir sàkku leen yiw dina jëm ci suñu borom bi subhanahu wa taala. kon nag noonu la ko daan defee ci biir boobule di amal at mu jot ziar bu mag ci ñi nga xam ne ñoo doon ay kilifaam doon ay waajuram doon it ay njabootam yu tëdd ca biir boobule comme ñu dajale fa lu toll ci ay fan ngir ñaanal leen ñaanal mboolem réew mi noonu la ko daan taxawu ngir sàkku yiw jëme ko ci mboolem jullit yi jëme ko ci mboolem ñi nga xam ne yow yow suñu nas Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di nga xam nag kooku di Serigne Abass Sall dañ na jiitu jóge ji boromam kon lépp lu nga xam ni liggéeyoon na ko yàlla ba mu réew ak moom ñu am yaakaar ci moom bu baax ndax li nga xam ni daan na ko jëf ca béréb boobule ak taxawaay bi nga xam ni taxawoon na ko ci wàllu lislaam ak lépp lu nga xam ni daan na ko la biir ñi nga xam ne ñoo wuyu sunna Muhammad sallallahu taala wa sallam ngir ñu ànd ak moom sàkku ngërëmul sunu borom ba kon yal na yàlla gërëm yal na ko yàlla gërëm liggéeyam ñu ngi fi bàyyi itam yal na sunu borom ba def lépp lu nga xam ni defoon na ko ñu topp ci tànkam doon tànk sunna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ngir fàttaliku ki nga xam ni moo di Serigne Abass Sall ak liggéey bi nga xam ni daan na ko liggéey loolu moo tax nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci ziar bi nga xam ni ñu jot ko jiite doon ci weer yu ñu weesu ñu amoon na ko ci ndig sàkkal kon ci biir waxtaan daa ngeen dégg lépp lu nga xam ni amoon na ko mu doon tawxiid bu mat sëkk ak lépp lu nga xam ni amoon na ko jëme ko ci topp sunna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ak jeex gi nga xam ni jeexoon na ko ci boromam jeex ko ci Muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam kon nag ngir fàttaliku moo tax ñu dellu ziar boobule tey jii ñu fas yéene bàyyeeg xel bi jëkk ngeen déglu ko ci li nga xam ne daan na ko waxtaanee ca teewaayu mboolem ñi nga xam daan nañu bàyyi ko ci gox Sénégal ngir fekk si guddi googule ñu bàyyi leen ak ki nga xam ni moo di Serigne Abass Sall ngeen déglu ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتخلص عنا بها أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت مولانا ثم ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. asalaamaaleykum mbokk yi sëriñ mu ni waxtaan wii ñuy door nag démb lañ ko dooroon. démb lañ ko dooroon. ñu bëgg a tey rek. dañ koo bëgg a àggale tey rek. luñ ci teg it luñ ci teg rek yaa ngi waxtaan démb dañ ko yegg. luñ ci teg itam dañ ko cee teg rek waaye waxtaanu démb moom la ñuy àggale tey. te ñoo waxoon démb ni. dañoo waxoon fii démb ni. ku jóg rek am na loolu tax a jóg. képp ku jóg am na lu la tax a jóg. te loolee la tax a jóg fii amoo ko ba téye ko bu baax sa xol bu sedd. te loolee la tax a jóg fii amoo ko ba téye ko bu baax sa xol du sedd. boo ko xasee amit te téye ko ni ko bëggee woon ci ngay amee xol bu sedd nag. soo ko xasee am itam te téye ko na nga ko bëggee woon ci ngay amee itam xol bu sedd. damaa waxoon ni. dafa waxoon ni. man de li taxoon muy woote daje bu mel nii. dafa waxoon ni li taxoon mu doon woote daje bu mel nii. rëy la nga xam ne dara gën koo rëy ci li rëy. li taxoon mu koy woote lu rëy la moo taxoon loo xam ne ni loola dara gënu koo rëy. moo di
nga xam ne suñu borom mu tànnal boppam. moo di dafa xam ni sunu borom am na ay jaam yu mu tànnal boppam. ñooñee ku daw wuti leen rek yàlla moo lay gàttandul boppam. ñooñee ku daw wuti leen rek yàlla moo lay gàttandul boppam. bu la gàttandul boppam it li nga bëgg mu dëgg rek lim lay jox. bu la gàttandulee boppam ba noppi la nga bëggoon lu ko gën a rëy lañ lay jox. moo wax ni dañ fexe ba yàlla gërëm ñu. dañ fexe ba yàlla gërëm ñu. day wax ni nanuy fexe ba yàlla gërëm ñu. ndax bu ñu yàlla gërëmee daf ñuy añal. ndax bu ñu yàlla gërëmee daf ñuy añal. te añal yàlla moom dafa ëpp masalan dafa doon pour liggéeyam bu gërëm may gi dafay ëpp. yàlla buy añal jaamam añ ba day ëpp te doon jëf bañ koy añal añ ba daf koy ëpp. te ñu daw nag ñu ci añ boobu ndax yàlla jox ñu ko ñu ko fekk ci ñu soxla ak fekk ci soxla yu ay ci ñu daw di jéem a añ boobu ñu am ko ndax ñu faj ci suñuy soxla faj ci soxla yi ñu aju ci ñun. daw wuti nit yàlla ñu ko def rek daw wuti yi masalan xéwal yàlla. képp ku daw wuti nit yàlla yi rek daw nga pour wuti xéewalu yàlla. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ñooñu nga xam ne daw nañu wuti yàlla. mu ni ñi nga xam ne daw nañu wuti yàlla. ñu kontaan te xam ne fa ñu tëppal daw jëm fa la mbir ma nekk. nañu kontaan te ñu xam ni fa ñu daw jëm fa la mbir ma nekk. foofu buñ demee ba yegg fa. foofee buñ demee ba àgg fa. dematuñu feneen yegg am nañu ko. dematuñu feneen la ñu bëggoon am nañu ko. te moo di ngërëmu yàlla. te loola moo di ngërëmul yàlla. yàlla nag boo bëggee mu gërëm la nga ko jaar ci fi nga xam ne fa la ngërëmam nekk. yàlla nag soo bëggee mu gërëm la da ngay jaar fa nga xam ni fa la mbir ma nekk. ñu ne ko nag nitu yàlla ñi fa la li ñu wut fa la nekk ñu fi jaar pour yàlla defal ñu duñ bëgg. ñu ni kon nag niti yàlla yi fa la mbir ma nekk nañ leen wuti ndax yàlla defal nu li ñu bëgg. ñu ne kon nag ñu jàpp ay gis yoo xam ne dañoo dem ci nitu yàlla ñu ñëw taasal ko suñu ndaw ñu fa ñu yàlla doon ñu amee ko. ñu ni kon nag nañu daw wuti niti yàlla yooyu seet ay bis di ko ci def ndax ñu taatan fa suñuy xol ndax yàlla jox ñu ca mbir yi. ndax suñu yonent bi dafa ne sallallahu alayhi wa sallam. ndax yonent bi moo wax sallallahu alayhi wa sallam. inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafahaatun ala fata'arrudullah. xam ngeen am na ci bis yi. mu ni xam leen ni am na ci bis yi. ci bisu yàlla yi. ci bisi yàlla yi. ay niiri yërmande yu niir. ay niiri yërmande yu niir. dafa fees dell ak i may. niir yooyu dafa fees dell ak ay may. dafa sotti taw boo xam ne amul fu mu yem. dafay sotti it taw boo xam ne nii kenn xamul fu mu yem. ñun kon ngeen taataan ba taw boobu ngeen am ko dootu leen ñàkk dara ba faw. mu ne kon na ngeen taataan niir yooyu ndax suñu ko taataanee ba taataan ci taw ba dootu leen ñàkk dara. ñu yëngu di nafahaatullah ay ndimbali yàlla. niir yi nag mooy ay ndimbali yàlla. fii ñuy taataane moo di xol yi. fi ñuy taataane ndab yi mooy xol yi. mu ni nañ gën a góorgóorlu te laabal xol yi ba ñu set. boo amee sa ndab di ca def la nga gën a bëgg. boo amee sa ndab di ca def la nga gën a bëgg. da ngay fexe ba ndab la set wecc. da ngay fexe ba ndab la set wecc. ndab li moo di xol bi. ndab li nag mooy xol bi. tasayruha bil qalbi la bil badani ida ala zaka fala xonquli. li ñuy taataane moo di xol yi. ndab li ñuy taataane mooy xol yi. fi ñu taataan ci suuf moo di yërmande yàlla bi. fi ñu taataan nag mooy ci suufu niiru yërmande yàlla. yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi mu ni sallallahu alayhi wa sallam. ngeen ci taataane ba la ngeen bëgg ngeen am ko. niir yooyu bu ngeen ci taataanee ba li ngeen bëggoon ngeen am ko. fala tasawnu baadaha abadan dootu leen texee di mukk ba faw. su ngeen ko amee daal dootu leen texee di ba mukk. moo di yërmande yàlla jaay ci nitu yàlla bi. niir yërmande yooyu nag mooy niir yërmande yi yàlla jaarale ci jaamu yàlla yi.
taataan boobu ñu taataan suñu xol yi surtout foofu yàlla yi. taataan googu nag moo taxoon mu woote woon ni nañ ñëw di daje ci bis yii ngir ñu taataan ci suufu niiri yërmande yàlla yi. bu ñu taataanee ba ñu taw ba xol yi tooy ba feet benn. bis bu ñu taataanee sunu xol yi ci suufu niiri yërmande yàlla yooyu ba mu taw ba fees dell. ñu texee ci dootuñu texee di ba faw. kon day daañu texe te dootuñu texee di ba faw. mu ne kon naxante nit ñi ndax taataan boobu ñu teewul. mu ne kon naa jóg naxante nit ñi di leen woo ci bis yi ndax ñu ñëw di taataan yooyu la. inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafahaatun ala tata'arradu laha la'alla an tusibakum minha nafhatun fala tasxawna ba'daha abadan. loolu sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. moom lépp lu mës a yëngatu rek taataan googu moo tax muy yëngatu. te itam ñu am ci ay tegtal yu wóor a wóor. fii ñi nga xam ne ñoo nekk fii ñu tudd fii alxaaji Modou Wade. ñu nekk ci armeel yi ñuy siyaare si ñu ngi tëdd kenn ki mooy alxaaji Ahmadu Wade. siiwoon lool ci wilaya. siiwoon na lool ci ak wilaya. te ca tegu mooy Serigne Daara Mayoro Sénéba. te ca tegu mooy Serigne Daara Mayoro Sénéba. jàngal nañu bari ci njàmbur. jàngal nañu bari ci njàmbur. te ca tegu mooy Serigne Mayoro Sall. te ca tegu mooy Serigne Mayoro Sall. soxna Fatimatu Wade ci la bokk. soxna Fatimatu Wade itam ci la bokk. nit yàlla yi lañ ko boole. ci nit yàlla yi lañ ko boole. ñu dee taataan nag ñoom ñu yitteel taataan suñu xolit nga ànd ak seen xol ñu taataan ci suufu ñu. bu ñuy taataan nag ci ñoom la ñuy jaare taataan suñuy xol dem taataan ko ci suufu niiru yërmande yàlla. ma waxtaan ak ku ñu maam daaw gay ku baax la. mu mas a waxtaan ak ku ñuy wax maam daaw gay ku baax la. mu ne Abbas ni ngeen def ci seen bànneelu moom alxaaji Modou Wade bi. Serigne daaw gay mu ni Seydi Abbas bii waaw Abbas na ngeen def ak seen bànneelu maam alaaji Ahmadu Wade ba ca ngiig. mu ne ko ñu ngi ziyaare. Serigne bi ni ko bànneel ba day noo koy siyaare ji. mu ne man de am na bis ma ziyaare ji ko. maam daaw gay wax Serigne Abbas mi ni ko man day mas damaa jóge fii dem ngiig siyaare ji sa bànneelu maam boobu alaaji Ahmadu Wade. xam ngeen dana jóge juróom-ñetti kilomètre wala juróom-ñaar ak topp. te nee na diggante fa mu jóge woon ñëw fii di siyaare si diggante bi war na mat juróom-ñetti kilomètre wala lu ko jege. am jëmm ju wax ak moom. mu ni ba mu siyaare jee alaaji Ahmadu Wade te ngi ba delsi ci këram am na jëmm ju ñëw wax na ak moom. mu ne jëmm moo sut sàkket bi. maam daaw gay nee na jëmm ji wax ak moom nag moo sut sàkket bi duñu wax ak moom. xaw ma taxawaayam mu yegg foofu wala dafa am lu tool ba loolu la taxawaay. maam daaw gay mu ni wóoru ko nag jëmm ji dafa gudd ba sut sàkket yi wala dafa taxaw ci dara ba sut sàkket yi waaye daal gis na jëmm ji wax na ak moom. mu ne ko man dama demee ngi ziyaare ji góor gi ba dem ci. mu ni ko man Abbas maam daaw gay mooy nekk li muy Abbas ni ko man day ba ma demee ngi siyaare ji sa maam ba del si sama kër gii. dafa wax man ni. jëmm ji dafa wax ak man mu ni ma. bi nga demee ngi ba wàññi ko ba dellu si. bi nga demee ngi siyaare ji alaaji Ahmad Wade ba del si sa kër gii. te taataan boobu ko moo ñëwoon ci xolu góor gi. te taataan bi ñu waxoon léegi moo nekkoon ci xolu maam daaw gay ba tax mu jóg di taataan. mu ne ko nag. jëmm jën ni ko. ba mu jógee ngi ba dugg sa dëkk bi nga am. maam daaw gay mooy nekk yi jëmm jën mooy wax ak moom ni ko. ba nga jógee ngi siyaare ji góor gi Ahmad Wade ba ni nga del see sa kër gii. fas li nga waroon. fas wi nga waroon. tànk bu mu feqi. tànk bu mu feqi. ci ngi ba fii. ci ngi ba fii sa kër gi. amoon nañu ci kër wàjjana. tànk bu mu feq rek sa fas wi tànk bu mu feq diggante ngi ba sa kër gi defal na ni ko kër ci àjjana. loolu moom da koy wax. maam daaw gay moo nekk loolu suñu Abbas nii. mu gëm ko it. suñu Abbas nee na gëm na ko lool. mu ne ko ñun góor
góorgóorlu lu daaw ngay amoon mu am ko. ba maam daaw ngay waxee loolu nag Serigne Abass daa ne kon nag mu ngi jóg wax ak nit ñi pour ñu góorgóorlu di def siyaar boobu ndax la maam daaw ngay amoon nit ñu am ko. ndax su tamit siyaare woon bañ nekk loolu mooy kii ko di bu keñaan. ndax maam daaw ngay comme siyaare si woon ba am loolu ñu itam ñoo ngi yaakaar bu ñu ko siyaaree am ko ndax lam amoon ci mu siyaare si woon ba tey moo fi nekk jóge fi. man daal lii moo doon sababu woote jëm ci loolu ci taatu ñu tuubi yéen la yàlla. ba ka maam daaw ngay waxee lii daal moo doon sababu mu jël xolam daal di am yitte di woo nit yi di leen jëmee ci siyaar bi ndax am loolu maam daaw ngay amoon ñu am ko ñun ñëpp. ku ñu rek mu nekk kuñ siyaar yoon dañu mooy kii kese siyaar yoon ñu mooy duñ ñii. waaw mu daane kon nag te góor gi siyaare ko ba am lii daal kooku ba tey mi ngi nii ñu itam mooy góor ga ba tey rek ñoo ngi nii. ñu jëm ci am loolu góor gi amoon. muy woo nit ñi nag at mu nekk pour ñu ñëw fi ndax ñu jéem a am la maam daaw ngay amoon. kontaan lool ci woote bi kontaan lool ci nag. sëriñ bi daal di woote ñuy ñëw mu kontaan lool ci woote ga kontaan lool itam ci ñuy wuy si. am na at yu yàgg yoo xam ne loolu moo ci man. am na at yu yàgg yoo xam ne nii xalaat boobu moo nekk ci xolam. gannaaw bi suñu borom yekkeewal na loo xam ni. gannaaw bi nag suñu borom yekkeewal ko loo xam ni. daanaka am ko moo gën a rëy tax li daaw koy amoon. daanaka am loola moo gën a rëy lee maam daaw koy amoon. te moo di li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. te loola mooy li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. nit day bëgg na rëy ci li muy sàkku ci yàlla mooy laay biir ngir yàlla. mu ni nit day la gën a rëy ci la moo am mooy laay biir nit ngir yàlla. mais li an yahdiya Allahu bika rajulan xayrun laka mimmaa iftarayta alayhi shay'an. mu ne bu fekkee ku réer. muy soo fekkee ku réer. nelaw. muy nelaw. xam ne xamul dara. nga xam ni kii xamul dara. mënul dara. mënul dara it. jëmul fenn. jëmul fenn. kuy nelaw la rek. kooku kuy nelaw la rek. dafa ne dafa bàyyee muy nelaw ba dee teg ko ci. kooku nag soo ko bàyyee muy nelaw ba dee fekk ko ca. lu mën a am te dee fekkal ko ci nelaw rek ñu am ko wóoru. lu mën a am rek te dee fekk ci nelaw am nga wóoru. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. su fekkee nit kuy nelaw ba daanaka du nit ndax nelaw ya. ku fekk nit kuy nelaw ba daanaka nekkatul nit ndax nelaw ya. nga bàyyi say soxla yee ko ba mu yeewu. nga bàyyi say soxla dem yee ko ba mu yeewu. la nga am ci tuyaaba ca yee nga ko yee. yonent bi mu ni la nga am ca tuyaaba ja ca yee nga ko yee. ba mu yeewu. ba mu yeewu. loolee muy am. loolee ngay am. moo gën. moo gën. moo ëpp. te moo ëpp. li nga xam ni. jant bi. jant bi. fenkee. su fenkee. dana ko tiim. dana koy tiim. ba ba muy sopp. kon nag kon képp naka yow kuy nelaw dara mu lu moom. sëriñ bi ni kon nag nekkate fekk kuy nelaw nga yeeka ba mu yeewu dara melul ne moom. ndax nag sax na dem ba am loolu man daaw koy amoon. ndax nag nit mën naa dem ba am lu toll ne lee maam daaw koy amoon. te fekk mu ngi nelaw nag. te fekk teewul mi ngi nelaw. ñu ne moom amagul dara. kuy nelaw nag amagul dara. lu mu am tey na ko ñàkk ëllëg. lu mu am tey rek mën na koo ñàkk ëllëg. ñu ne kon nag yéen ñuy nelaw ñu jiital ci lu nekk. ñu ne kon nag yee ñuy nelaw nañ ko jiital ci lu nekk. te yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam. te yonent bi mu ni sallallahu alayhi wa sallam. ñuy nelaw ku bàyyi lépp ba sàkk bu fexe ba ñu yeewu. ñoo ñuy nelaw ku bàyyi sa soxla yépp jëm ci ñoom ba ñu yeewu. yàlla dana la fay ci yee nga leen yeew. yàlla dana la fay ci yee ga nga leen yee. fay goo xam ni. fay goo xam ni. jant bi tënkee te ba ngi ko ba ngi tiim dama am la ëpp loolu. lañ lay fay moo ëpp li nga xam ni jant bi su fenkee dana ko tiim ba ba muy so. ñu kon fekk ñu ne nga yee ko ba mu yeewu dara melul ni moom. sëriñ bi ni kon ndekete fekk kuy nelaw nga yee ko ba mu yeewu dara melul ne moom. ndax loolu góor gi am boo fa amee te yeewu it ñàkk yeewu bi mën na ko yàq ba mu yàqu. ndax lee maam daaw koy amoon rëy na lool waaye soo ko amee fekk yaa ngi nelaw mën na yàqu.
te wax na ko nelaw yi doy na yeewu leen tey yeete. soo xasee yee nit ki ba mu yeewu. nit kooku ne dara rëccatu ko ci wàllu yàlla. nit kooku ndegam yeewu na rek dara rëccatu ko ci wàllu yàlla. bu dee nelaw yi nelaw yi mën na ko yàq ëllëg. lépp lu mën a am nag ndegam mi ngi nelaw rek nelaw ya mën na koo yàq ëllëg. yonent bi mu yokk ni sallallahu alayhi wa sallam. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni. ñii nelaw ba ñu yee leen ba ñu yeewu. ñoo ñii nelaw ñu yee leen ba ñu yeewu. ñu ngi entretien yeewu yi loo xam ne li ñu xawoon jant bi fenkee ba ñu xaw ñu kii mbooloo mu ko ëpp. te ñu am ca yee gën leen yee tuyaaba joo xam ne nii moo ëpp li jant bi kii mu fenkee ba mu muy so. mais loolu nag mooy ca bi nga xam ne ku mu nelaw yaa ko yombal. yonent bi ne loolu bu ñu koy wax mooy ba jamono ba nga xamee ne yee kuy nelaw yomb na. wala bu ñu demee ba daanaka kenn mënuñu ko yee kenn ba mu yeewu. waaye buñ jamono dee dem ba daanaka kenn mënatul yee kenn ba mu yeewu. amatoo benn bëgg-bëgg bu dul yee kuy nelaw ba mu yeewu. amatoo benn bëgg-bëgg lu dul yee nit kuy nelaw rek ba mu yeewu. bàyyi ko it mu yeewu bu mën a yee ñeneen ba ñu yeeku. nga bàyyi ko di ko yee ba mu yeewu ba jóg moom it di yee ñeneen ñooñu di yee ñeneen. yonent bi la nga am ci kooku nga yee. yonent bi li nga am ci kooku nga yee. ci tànk boo xam ne kenn mënu yee kenn. ci tànk bi nga xam ne kenn mënatul yee kenn. li ñu fayoon ku jëkk sa danañ la fay juróom fukki. li ñu fayoon ku jëkk ga rek yow mii ci jamono bii daañu la fay juróom fukki loola. mosul jaaxle ba ñu xam ne yàlla Muhammad ñu mën a am loo xam ne ñu amuñu ko. am ñu jaaxle nag daan ni waaw ñu ànd nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana nan la ñeneen ñu ñëw di am loo xam ne ñooñu amuñu ko woon. ñoom tamit toog di am يجدون للخير أعوانا وأنتم لا تجدون للخير أعوانا من أهكي yonent bi tontu ni ahakay ndax ñu ngi law bi ndax ci misaal mu ni bu ñu andee lawbe yettiloo ko ay këll ñu yettiloo ko ay këll yaa ngi tax di law mën a yett yëpp am na ko waaye liy tax lawbe mën a yett te mooy ay jumtukaay yëpp lawbe bi am na ko ñu indi këll bi nag ñu indi këll bi ñu ne kii daal nañ ko fi fële téeméeri dërëm lawbe ba dem yett këllam andi ko ñu daan ne kon daal këll bi war na jar téeméeri dërëm nañ ko fay am na yettukaay waaye law bi ba muy yett am na ay matériel yu mu yoroon yetti ci këllam sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam ñu demee law bi yett këll bi te amul jumtuwaay yu mu yettee buñ dee dem di dem ba yàgg law bi ñëw di yett te amul jumtukaay bu mu yettee am na loxo ak ci bëñ ak ci yuy dama na yor léegi daal amatul benn matériel léegi nag li def ci yett gi ay loxoom la yor ci wéyam ak bëñam kon foofu nag balaa ñu yett na këll ci ay loxoom ci bëñ waaye fexe na ci ay wéyam ak ci bëñam di kër kër yi ba yett këllam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam إنكم تجدون للخير أعوانا وهم لا يجدون للخير أعوانا من كت مثلا الذي يريد يجري mu ni yonent bi ne lawbe bu mujj bi amul yettukaay te fexe na ba am këll amul yettukaay te fexe na ba am këll dañ joxoon ka am yettukaay juróom fukkoon dañ jox kii tey kon nag lañ fayoon ka amoon yettukaayam juróom fukkam la ñuy def jox ko kii nga xam ne amul woon ay yettikaay kon nag ku góorgóorlu ci mujj jamono bii ba sax ñu nga yee ko ba mu yeewu kon nag ku góorgóorlu ci suñ jamono bii ba yee ak nit ba mu yeewu lañ joxoon ko yeewoon ci tamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom fukkam la ñu fayoon waaja yeewoon ak nit ca tamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi yee kenn ci suñ jamono bii juróom fukki loola lañ lay fay yow dañ ko bu baax mu ni ndax dégg ngeen ko bu baax wala لأنهم تجدون للخير أعوانا وأنتم لا تجدون للخير أعوانا لا يجيك بأمر يتي law bi dëkk bi am na matériel yu mu mën a yettee këllam dañu ko la xam ne مثلا jot bi tiim bato bu day woon dañ koy jox law bi fay nañ ko bu yettee këllam ba noppi liñ ko fay itam liñ ko mën a waxee ci rëy
liñ ko fay moo ëpp li jant bi tiim bu fenkee ba muy so. ñu ne bu ngeen demee nag ba yëttukaay amatul. ñuy dem nag di dem lawbe yi fi nekk amuñu benn yëttukaay. wala fexe nañ ba am lu ñu sëll. waaye fexe nañ ci seen bëñ ak seen i we ba am lu ñu doon këll. lañu fayoon lawbe yu jëkk yi dinañu ko yokk juróom fukk seen jox nañu. lañ fayoon lawbe yu jëkk ya juróom fukkam la ñuy fay lawbe yu mujj yii. mu ne kon nag nekk dara dimbali yee kuy nelaw ba mu yeewu tey. sëriñ bi ni ko kon kat yéeréyul ne waaye nekk dara gënul rëy yee nit kuy nelaw ba mu yeewu. kon nag nañu yeete te sant ñu bokk yeete. kon nag nañuy jéem a yeewu di yeete sant nit ñuy yeewu di yeete. mën ko siyaare gën a mën li ci gën a def mbay mu yeewu te yeetante. mu ne kon siyaare bi daal li mu ko jàpp léegi mooy nañ ci def loo xam ne dañuy yeete ñooñu yeewu di yeete ji. ndax ku yeewu loolu lu mën a mbir ñàkk yeewu nga mën a xañ doole. ndax ku yeewu nit ba mu yeewu ñàkk yeewoom nga lu mën a am mën na koo xañ. kon léegi daje ba ñu si jublu yeente. kon léegi daal daje bi li mu ci jublu mooy yeetante. muy góor ak jigéen yëpp. muy góor ak jigéen yëpp. li ñu wut feeg na woon la duñ ko am. ñu xam ne daal li ñuy wut feeg naa ngi nelaw duñ ko mën a am. nelaw yëpp bu ñu amul ku ñu yee dañuy dem ci nelaw ba dee ñëw rek. te bu ñu amul ku ñu yee nag dañuy nekk ci nelaw ba dee ñëw rek. mu ne kon ñun dajaloo ngir ànd man jikk ñu ànd ci am boole ci yow yeente te. kon nag nañ dajaloo su ko defee ñu jéem a am la mag ñu dëkk ñu amoon ba noppi nag ñu yeewu ci. kii mooy suñu daje bi ñuy daje léegi. kii daal mooy suñu daje bi ñuy daje léegi. góor ak jigéen ak mag ndaw lépp ku nekk di nelaw ñu fexe ba yeewu. góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu fexe ba ku nekk ci nelaw ñu yeela da nga génn ci nelaw ya. génn ci yéen ba di génne ñeneen fa ñu nelaw. da nga ciy génn doo yem ca génn ga da nga caa génn ba noppi dem di yee ñeneen ñu génn ci seen nelaw yi ñoom itam. donc yeetante googu daal moom dina gën a ittiwal léegi. léegi daal yeete googu mooy li ko gën a yitteel léegi. mais lépp lu ngeen di bëgg a def. mu ni lépp lu ngeen di bëgg a def. ñu ngi ko gaaral ci li yonent yàlla Muhammad daan def. na ngeen ko gaaral ci li yonent bi daan def sallallahu alayhi wa sallam. ay waxam ak seen wax nekk benn. ay waxam ak seeni wax mu nekk benn. li ngeen di def it ak lam daan def nekk benn. li ngeen di def ak lam daan def na nekk benn. nanguutul gis kuy nelaw. nanguutul na nelaw nanguutul na itam gis kuy nelaw. loolu bu amee. loolu su amee. ñu bëggoon am lu ko ëpp. la ñu bëggoon kon am nan lu ko ëpp. loolu mooy suñu daje bii ñuy daje léegi. ñu gën a góorgóorlu bu baax. nelaw yi metti na. caaxaan yi metti na. ñu naxe ñu ngi naxe. kuy nelaw nag mënoo tëb ki lay nax. kon li ñu war a itteel mooy yeetante bañ a yeewu rek. yeetante gi li ci jëkk kii mooy sant yàlla ci xéewal yi mu defal. yeetante gi nag li ca jëkk mooy ñu sant yàlla ci xéewal gi mu defal. te it nga xam ne xéewal gi mu defal buñ ko xasee xam la fa war ci cant buñ ko mën a def nag. ñu daal di xam ne itam xéewal gi buñ ko xasee xam dañuy daal di xam ne la ca war ci cant duñ ko mën a man. ولو أن في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر من كلمات الله. mu bu ngeen bëggee sant yàlla ci li wàll gannaaw bu ngeen yeewoo. mu ne nag su ngeen bëggee xam sant yàlla la ca war gannaaw bu ngeen yeewoo. ngeen di xam ni sant yàlla la ca war am ngeen kàttanu def ko. ngeen daal di xam ni sant yàlla la ca war amu leen kàttanu def ko. te suñu borom dafa ne ci alxuraan. ndax suñu borom moo wax ci alxuraan. turi yàlla yi ñu war a sant yàlla. turi yàlla yi ñu war a. turi yàlla yi ñu war a sant yàlla. bu fekkoon ni liy bant ci àdduna yi dafa nekk ay xalima. su fekkoonte ni liy bant ci àdduna bi yëpp soppi nañ ko ñu nekk ay xalima. géej gi ak dex yi ñu fekk mu ngi daa. liy ndox lépp nekk géej ak dex ñu soppi leen ñu nekk ay daa. ñu bëgg a sant yàlla ci xéewal yi nga xam ne dafa nañu ko. ñu jël xalima yooyu ak daa yi jublu ci bind xéewali yàlla yi ñu mu toll. ñu nekk ci kër yi nga xam ne masalan te bant bi dañuy buñ jëmee loolu daañu dem ci xalima yi ba xalima yi reet ba jeex tàkk daa ji itam dem ba necc ba jeex tàkk. yokku yàlla.
loolu waxu yàlla la. xanaa kooku mooy bu ngeen ko bëggee du ngeen ko mën. loolu mooy su ngeen ko bëggee itam kon du ngeen ko mën. waaye yonent yàlla Daawuda dafa waxoon suñu borom ni ko. waaye yonent yàlla Daawuda dafa waxoon suñu borom ni ko. man de damaa jógoon pour bëgg laa sant. man day damaa jógoon pour bëgg laa sant waaye man day jaaxle naa. ndax seet naa xéewal yi ne ak aaya bi kenn mënu laa sant yow. waaye seet naa xéewal yi mu mel ne aaya bi ñu waxoon léegi mu daanaka ko yow seet naa ni kenn mun laa sant yow. ndax Daawuda yow sant nga ma. suñu borom daan ni Daawuda yow nag sant nga ma nag. boo demee ba xam ne kenn mënu maa sant rek foofu nga mën a yem li nga am bëgg naa. boo demee ba xam ni mënoo maa sant foofu nga mën a yem rek man loolu doy na ma ci yow. kon nag sant yàlla njël beenu jëfi nit ku yeewu. kon nag sant yàlla mooy njël beenu jëfi nit ku yeewu. bu fekkee yeewu. boo xasee yeewu. ba gis xéewal yi la yàlla defal. ba gis xéewal yi la yàlla defal. li nga xam ne moom maa sant cant bu xéewal. da ngay daal di wax ni man daal xam naa ni mënumaa sant bu yeyoo xéewal gi maam. wala waa am na fi léegi ñu fi léegi nag aqlaam al baxri yéen a ngi baal di sadaka ak xool yi ñu fi def loolu yàlla kon nag yéen ko sant ñu leen yéen ko sant am na waa wala sant gi mun la am. kon nag li am kay mooy ñu jéem koo sant waaye sant gi moom mënul am. kon nag bu ñu xasee yow li ñu jëkk def mooy sant. kon nag bu ñu xasee yow li ñuy war a jëkk def mooy sant. santal nag te muñ. sant gi bu ko nga xam ne li la war a mën na ko wala li nga mën def moom. sant gi su xasee ñëw li ngay def mooy li la war ci sant gi mënoo ko waaye li nga mën def nga ko. li tax nga xam ne mën nga ko ak yeewute moo la ko jot moo la ko xam. li nga xam ne nag moo tax nga xam ne mënoo ko ak yeewute moo la ko xamal. ndax ba xasee yeewu nelawatoo da nga xam ne ci yàlla yi mën nga ko sant ndax alquran loolu la wax. boo xasee yeewu xam ne nelawatoo da nga xam ne sant gi mënoo ko ndax alquran moo ko wax. ba nga fekk ñu ne la wàcc dafa ne mën naa sant yàlla mën naa jaamu yàlla mën naa def yàlla bi ci bëgg kooku nga yeeku nag mën la ci dara mën ngaa bëgg ni dara mën ci dara. xoolal nga fekk kuy nelaw nga xamal ko ni ko li nga bëgg mooy sant yàlla ak xam ko mën ko bëgg waaye mënoo ko ndax da ngay nelaw. ndax aaya bi kat li mu wax. ndax aaya bi kat li mu wax.